ci lu bari wa rahmatullah mbokk internet yi yéen ñi bàyyi xel saa su ne ci Sénégal Sunité Média cant ak ngërëm ñeel leen bu baax ñu ñëw waxtaan ci lu jëm ci candidature Macky Sall ci ONU ñu gis benn diabolisation ak benn manipulation bu am ci certains Sénégalais ñu bëgg a raxas Macky Sall ci 2 ans ñu bëgg a raxas toutes les bavures que Macky Sall a fait dans ce pays. Un criminel comme Macky Sall ñu bëgg a ñëw ne Macky Sall yaay yooyu moom ay loxoyam dafa bandang Macky Sall moom mooy ku baax Macky Sall mooy président bi gën. Et alors c'est tout à fait faux. C'est tout à fait faux. Macky Sall au poste de l'ONU, c'est un danger. C'est un danger pour le continent africain, mais c'est un danger mondial. C'est un danger mondial. Ah, foofu lu ñu ci wax mooy Macky Sall mu tey ay ñenn ci ay sénégalais ñenn ci ay tappalekat bëgg a taxaw raxas Macky Sall ba mu set mais ni Macky Sall démb defutoon dara ci réew mi te ci nguuróom li xew ci nguuróom mosul xew ci benn nguur ci mim réew di Sénégal léegi ñoom Macky Sall moom la ñu bëgg a jël raxas ko ba mu set bëgg a jël raxas ko ba mu set fomp ko ba mu set sang ba mu set ne wuyaay yow Macky Sall moo bandang aj ko ca kaw ne mooy ko gën ci Sénégal loolu moom man moo ma yéem te beneen bi ci gën a garaaw ñu ne Macky Sall candidature am xam nga Burundi ñoom ñoo ko porté alors que yow dëkk bi nga dëkk pays bi nga dëkk di Sénégal yow ñemoo ñëw fii pour demander dirigeant yi fi ne pour ñu porter sa candidature yow nga dëkk Sénégal ñemoo ñëw Sénégal pour Sénégal porter sa candidature nga def ba Burundi ne Burundi ñoom ñooy xam Burundi xam Rwanda ak fu mu ci mën a doon ñoom ñooy ñëw porter sa candidature pour ONU. C'est un danger pour ce pays. Un criminel comme Macky Sall. Macky Sall ci régime Macky Sall ci la ñuy ñëw bavure yu Macky Sall def ci réew mi kooku la ñu bëgg ne wax ne wuyaa yooyu bandang te kooku li am ci régime am man li ma fekkee ci politique ak li ma nettali ci politique benn régime dans ce pays deful li Macky Sall def ci réew mi ci en terme de crime en terme de torture en terme de tuerie li nga xam ne di def nañ ko ci li nga xam ne moo di régime Macky Sall. Macky Sall moo jël tous ses opposants tëj ci kaso gi Macky Sall mosul opposé wu ak benn opposant farouche képp ku mu jàpp ne yow mën nga ko sonal ci wàllu politique mu jàpp la tëj la éliminé la en commençant par Khalifa Sall Macky Sall jàpp na ko tëj ko ci kaso gi ba Khalifa Sall di jooy ci mbedd bi Macky Sall yërëmul ko ñu ne déjà 2019 mu jël Karim Wade dóor ci kaso gi tëj ko ay mois ay at ñu ne déjà jël xëy nit ñëpp Sénégalais yëpp tëdd di nelaw Macky Sall xëy génne Karim Wade yóbbu ko duwaa ba tey jii Karim Wade ñemul teg tànkam ci réew mi loolu Macky Sall la ko def te jàppoon na ne en 2019 bu Karim Wade ñëwoon dem élection présidentielle da koy gagné ah Macky Sall jël parewu ci loolu 2021 ba 2024 Sénégal di dund crise bu métti ci diggante Macky Sall ak ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ngir lan Macky Sall jël bakkanam ne Ousmane Sonko nekk candidat ci réew mi jaral na ma dee mu jël bakkanam lépp jël tout l'appareil de l'État teg ko ci kaw Ousmane Sonko fu Ousmane Sonko sëkkatee gendarmerie police nekk ci ginnaaw fu Ousmane Sonko génn ci réew mi mais ni Ousmane Sonko dafa dem ba mel ni un étranger. Macky Sall jël Ousmane Sonko def ko traité que de tous les noms jël Ousmane Sonko barricadé ko 55 jours jël un dossier farouche un dossier boo xam ne dossier tappale la di dossier Adji Sarr jël ko teg ci kaw Ousmane Sonko dossier viol fan la mujjee viol menace de mort lañ ko doon toppee lépp ci Macky Sall 2000 personnes tëj leen ci kaso gi nguuru Macky Sall donc ko def ci nguuru Macky Sall la am kooku lañ bëgg a tey raxas ko ne kooku wuyaa yow moo baax ñu ne déetawaay mu jël réew mi yóbbu ko en endettement endetté réew mi lépp ci baru réew mi nëbbu ko askanu Sénégal sàcc alu réew mi ana tous ces ministres de Macky Sall ana ministre Macky Sall ñëpp daw nañ
lan moo ko waral ñoom ñëpp a sàcc alalu réew mi daw génn réew mi koo ci ne xe mu gaaw génn réew mi ana Mame Mbaye Niang ñoom ñëpp ci régime Macky Sall la ñu bokk tey Macky Sall moomu la ñu bëgg a raxas ba mu set ne woo yaay yooyu kooku moo baax tey jii lan lañu nekk di accuser gouvernement bi ñu ne Abdoulaye kii gaañu étudiant bi gaañu université gouvernement bi ko rey nga gis ay tappalekat yoo xam ne li kaddu gu ne teg nañ ko ci deru Macky Sall tey ñoo ñëw di défendre Macky Sall ñun ban politicien lañu am ak yan mag ñan lañ war a déglu ci réew mi Sénégal ngay gis mag mu wëccu léegi lekk ko léegi lan moo ko jaral lool parce que ànduma ak diw wala boog diw ànd nañu jàpp nañu lépp lu ma ñàkk ci gouvernement bi moom moo ko xeeñ acharnement bi am ci état bu Sénégal wala ba acharnement bi am ci kaw Ousmane Sonko on traite Ousmane Sonko de tous les noms lu waay xalaat ci réew mi teg ko ci deru kaw Ousmane Sonko ci lan la bokk tey Ousmane Sonko boobu dama koy tege part ndax dinaa ñëw ci moom spécial mais Macky Sall mi ñu bëgg a raxas ba mu set kooku ñu tax a jóg te duñ ko nangu tey duñu nangu tey ëllëg ñu ne dañuy ay tappalekat yoo xam Facebook ñu naan je défends la candidature de Macky Sall ay tappalekat lañu ay naafeq la candidature de Macky Sall man maa ne yow tappalekat nga naafeq nga mi na laa wax ak koo mën a doon parce que Macky Sall mi jël doomu Sénégalais 80 personnes dee ci réew mi amul benn yoon fu Macky Sall jëlee kàddu wax ko ci 80 personnes dee ci réew mi amul fenn fu Macky Sall jëlee justice pour mu leer suñuy gendarme réer ci réew mi ba tey Macky Sall waxu ci dara Didier Badji Fulbert Sambou ñu tëj ay nit jël ay nit di leen ramasse acharnement ci benn parti politique ngir bu ñu exercer wu lépp ci régime Macky Sall tey Macky Sall moomu la ñu bëgg a jël raxas ko présenté ñu ko ne kii moo gën ci Sénégal kii mooy président bi gën a bon ci histoire politique bu Sénégal Macky la tudd sant Sall waaw ki Macky la tudd sant Sall Macky Sall naa fekk nga Macky Sall mérité wul sax diriger quartier bay diriger l'ONU tey Macky Sall tey lan la waroon def mooy mu ñëw répondre à ses actes tey li ma gëm mooy kenn tooñ ñu régime bi fi nekk moo ñu tooñ ndax Macky Sall jamono ji waxtu na génn réew mi jamono ji tey jii dafa waroon a fekk diggante këram Mermoz gi ak tribunal muy dem ak ñëw di layow acte yi nga xam ne moom la posé xam nga bala ngaa dee Sénégal ñu ne voilà donc un ancien président kenn mënu ko topp parce que haute trahison nga ko mën a toppee te haute trahison kenn mënu ko définir loolu ay tappale la haute trahison kenn mënu ko définir mooy lan 80 personnes dee ci nguuru Macky voilà donc ce Macky Sall là moom la ñu bëgg a présenté wu ne Macky Sall moom la ñuy présenté wu comme secrétaire général de l'ONU ah mu ñëw jiite ONU Macky Sall méritowul jiite sax li nga xam ne moo di quartier ci mim réew di Sénégal waxuma la dem di jiite ji ONU di défendre la candidature de Macky Sall yow bëggoo Sénégal ennemi réew mi nga parce que 80 personnes ñoo dee ci réew mi ba tey Macky Sall defu benn justice ci réew mi ana ñooñu seen i ndey ñii ñàkk seen i baay ñii ñàkk seen i doom ñii ñàkk seen i mbokk ba tey froidement di ko def amul lenn lu ci Macky Sall def tey Macky Sall lu doon yoon mooy Macky Sall ñëw répondre à ses actes tey jii dañ ko war a woo Macky Sall li ma gëm mooy dañ ko war a tënk ba mu dëgër takk ko indi Sénégal fu mu mën a ne c'est le seul président de la République dans ce pays bu wàcc ci réew mi bëggatoo ñëw ci réew mi ragal ngaa ñëw ci réew mi Macky Sall bu fekkee bëgg na ne moo di ONU yow nga ne baax nga ci réew mi yow nga ne liggéey nga pourquoi pas yow tey jii nga ñëw ci Sénégal candidature dem déposer donc Macky Sall la candidature de Macky Sall ca l'ONU est irrecevable Macky Sall man li ma gëm mooy candidature am kenn waru ko jël ONU warul présenté wu parce que gàcce la ci deru ONU gàcce la ci Afrique bala ngay dee ay tappalekat yu nekk ci réew mi ne africain yëpp ñoo taxaw di défendre candidature Macky Sall loolu du dëgg africains yi défendre ñu candidature de Macky Sall africains yi défendre ñu candidature de Macky Sall Macky Sall képp koo xam ne ni nit ku digne nga képp koo xam ne nitu valeur nga doo taxaw di défendre wala di défendre li nga xam ne moo di candidature Macky Sall au niveau de l'ONU
Macky Sall mérité wul diriger li nga xamante ni moo di quartier ci même réew du Sénégal waxuma laa dem nekk secrétaire général de l'ONU mérité wu ko 80 personnes ñoo dee ci nguuram ba tey def Macky Sall mosu si yëy mosu yàbbi 2000 personnes la Macky Sall tëj ci kaso gi ci réew mii di Sénégal dégg nga tous ces opposants politiques Macky Sall jàpp leen tëj ci kaso gi ay opposants politiques mi yëpp Macky Sall tey jii jàpp leen tëj ci kaso gi Karim Wade Khalifa Sall Ousmane Sonko ak kenn ku ne tëj na la ci kaso gi nombre d'années kenn ku ne ku ci gën a mujj gën cee garaawle mooy Ousmane Sonko Macky Sall teg bakkanam ci Ousmane Sonko ne Ousmane Sonko mii du doon candidat beneen bu ci gën a garaaw benn président de la République ci réew mii di Sénégal mosul toxal élection Macky Sall à 24 heures de la campagne élection présidentielle Macky Sall toxal suñu élection yi loolu kooku mérite na nekk secrétaire général de l'ONU à 24 heures de la campagne élection présidentielle février 2024 Macky Sall taxaw ci coobare boppam ci lu nekku ci lenn ak ay majorité mécanique am bu nekkoon assemblée nationale ñu ko élection présidentielle yi di ko layam-layami tappal élection boobu noonu kooku mérite na li nga xam ne moo di secrétaire général de l'ONU mérite wu ko Macky Sall ne mérite wul secrétaire général de l'ONU il ne mérite pas d'être le secrétaire général de l'ONU gàcce la ci ONU gàcce la ci monde bi gàcce la ci Afrique gàcce la ci Sénégal gii Macky Sall woo naa ruus sax dem taxaw ñu ne Macky Sall dem na nekk déposer na candidature au niveau de secrétaire général de l'ONU te Sénégal bi mu dëkk bi mu dëkk défendre ñu ko dëkk bi mu dëkk porté wuñu li nga xam ne moo di candidature loolu gàcce la sax si Macky Sall ruus ñu ne dëkk réew mi bàyyi réew mi ci guuto goo xamante ni kenn xamul lan la Macky Sall gasal kamb ña ko remplacé Macky Sall tey bu sañoon ñi fi nekk duñu doxal jël bi muy laataa mi wàcc ci li nga xam ne mooy candidat di signé ay CDI ay ministre mi que DGM di signé ay CDI di signé ay accord yoo xamante ni yëpp pour nësaxal gouvernement bi ko war a remplacer Abdoulaye Wade deful loolu Abdou Diouf deful loolu Senghor deful loolu c'est le seul Macky Sall bu ko def ak régime war a wàcc ñu remplacer la ngay gasal kàmbu ci la war a remplacer di signé ay CDI di yokk ay salaire di def loo xamante ni da ngay laajte ne Macky Sall mi au fur et à mesure kii li muy def lan la ci jublu ngir lan dugal réew mi ci guuta goo xamante ni kenn xamul la te ci loolu guuta googu noonu ci la Macky Sall dugal réew mi Sénégal gi lépp lu ñuy dund ci méttit c'est grâce à Macky Sall méttit Sénégal di dund nangam Macky Sall moo ñu teg lu ñuy dund dégg nga Macky Sall jël suñu réew mi yàq ko endetté ko jël réew mi yóbbu ko ñoo taxaw nañu naan réew mi nangam jël réew mi yóbbu ko à 130% de la PIB du Sénégal de ce pays ñuy compléter Sénégal gàcce ngalama à ce régime gàcce ngalama à ce régime gàcce ngalama à Bassirou Diomaye Diakhar Faye gàcce ngalama à Ousmane Sonko si rawatina Ousmane Sonko bu Sénégal amutoon Ousmane Sonko tey réew mi kenn xamoo gis na ku koy lijjanti ngir kàmb yu Macky Sall gas yëpp pour soroxal réew mi Macky Sall li nekkoon yéeneem fu may tëjee mooy li nga xamante ni moom la ñu présenté moom la ñu bëgg a yenn ci ay tappalekat yenn ci ay opposants sénégalais bëgg a taxaw raxas ko ba mu set ci ñaawteef yi mu def ci réew mi ci catastrophe yi mu def ci réew mi ray fi 80 personnes tëj fi 2000 personnes tous ces opposants politiques Macky Sall kenn ku ne tëj na la muy Khalifa Sall muy Karim Wade di Ousmane Sonko ñoom ñëpp kenn ku ne Macky Sall am na fu mu jaar ak yow beneen bi Macky Sall ñëw endetté réew mi lépp ci boru réew mi lépp ci réew mi lépp boo xam ne ni xaalis boo xam ne ni kenn xamu nu mu toll ba tey kenn xam fa leen dugal xaalis bi ba tey Sénégal nekk ci guuta goo xamante ni xamuñ kenn leen ciy génn beneen bi Macky Sall war a wàcc ci réew mi di signé ay accord di signé nangam di yokk ay CDI ngir lan ngir régime bi nga xam ne nii moom moo war a remplacer bu ñu ñëwee 2 mois wala 1 an du ñu doxal bu ko defee Sénégal yi génn na leen di ngeen tële mënu leen ngeen doxal gàcce ngalama ak nga xam ne moo di Ousmane Sonko ndax bu fekkoon ne tey jii Ousmane Sonko nekkutoon ci réew mi ak jafe-jafe yi réew mi dund ak Ousmane Sonko taxawaay bi mu ci am kon tey jii Sénégal mu ngi ci beneen pilier mais yàlla moom gëmut nelawul donc
ñu waxat sénégalais encore une fois de plus terminer foofu waxat sénégalais encore une fois de plus Macky Sall mérité wul secrétaire général de l'ONU. Macky Sall mérité wul sax jiite ab quartier ci réew mi. Macky Sall li mu mérité mooy répondre à ses actes li mu mérité mooy ñëw ci réew mi ñu juger ko 80 personnes yu mu ray ci réew mi mu leeral leen Macky Sall c'est le seul président de la République bu mos a toxal ay élections ci réew mi. En grosso modo foofu la ñuy wax ne la candidature de Macky Sall au niveau de l'ONU est irrecevable ci yoon l'ONU waru recevoir candidature Macky Sall di tout que Sénégal gi mu dëkk sax cautionné wu ko Sénégal gi mu dëkk sax ñoom porté wuñu candidature foofu rek l'ONU waroon na faa taxaw ne Macky Sall nii il est irrecevable pour sa candidature. Donc en grosso modo kenn mënuñee manipuler gën loo gëm ne Macky Sall nit ku baax la Macky Sall moo gën a yées ci mbindeefu Sénégal li mu def ci réew mi mbindeef du ko def 80 personnes rey na leen tëj opposant yëpp kon nag yenn ci ay opposants yi nga xam ne tey dañoo am xol gu naqari ñu ñëw tey kenn koy naan mu ngi défendre Macky Sall ah te jamono fii même pas 2 ans kaddu gu ñaaw gu ne teg nañ ko ci deru Macky Sall tey nga ñëwaat ne da ngay défendre Macky Sall yow man xaw ma lu ma lay jàppee cant ak ngërëm ne beneen yoon ñu ñëw ci Seydina Ousmane Sonko mi sell mi nga xam ne nii moo taxawu réew mi ngir defar réew mi te li ma gëm mooy Sénégal ci loxoom lay baaxee jërë ngeen jëf.